donc conseil interministériel bu nga xam ni premier ministre moo ko présidé woon mu jeex mu am ay ndogal yoo xam ni moom la gouvernement bi jël muy ñaar fukki ndogal ak ñett bu ci nekk nag dinaa ko jéem a bamtuwaat ci wolof. bu ci jëkk dañ ni ministre bi nga xam ni moo yore forces armées ànd ak ministère de l'intérieur ak bu transport war a jox gouvernement bi ci diiru fukki fan ak juróom benn décret boo xam ni dana indi kuréel bu bees te benn officier jiite ko waaye ñu dégg que ministre bi nga xam ni moo yore transport terrestre pour lépp loo xam ni moo lalu ci code de la route ñu mën ko doxal jaarale ko ci yoon. ñaareel dogal bi dafa ni ministre de l'intérieur ak ministre bi nga xam ni moo yore wàllum transport mu jël ci diiru ñetti fan 72 heures benn arrêté bu nga xam ni arrêté interministériel parce que ñaari ministre ñoo koy signé ni oto bi nga xam ni mooy amee transport de personne diggante maanaam 11 heures ci guddi ba 5 heures du matin dootu dawati 11 heures ci guddi 23 heures ba 5 heures du matin bépp oto boo xam ni dafay def diggante dëkk ak dëkk dootu dawati c'est interdit. waaye aussi am na beneen arrêté boo xam ni amoon na buy organiser maanaam dem beeg dikk bi ci Dakar arrêté boobu dañ ko beesalaat. ñetteel dogal bi dañuy le ministre bu yore wàllum transport mu jël benn arrêté ci ñetti fan yi maanaam 72 heures pour mën a ni léegi maanaam durée d'exploitation maanaam oto yi nga xam ne ñooy def transport dootuñu def lu mat dootuñu dawatul mat fukki at pour ñi nga xam ni ñoom ñooy transporter askan bi fukki at ak juróom ñi nga xam ne ñooy transporter les marchandises maanaam mooy la durée d'exploitation oto bi bu ñëwee commencé daw bi nga xam ni mooy transporter askan bi fukki at lu mën a fukki at moom lay dawat dootu ko mën a weesooti bi nga xam ni maanaam marchandise lay transporter fukki at ak juróom. ñeenteelu ndogal bi dafa le ministre bi nga xam ne moo yore wàllum finance ak ministre bi nga xam ni moo yore wàllum transport boole ci ak ministre bu yore wàllum commerce ñu ni maanaam fi lekk fukki fan ak juróom ñu wane benn maanaam plan bi nga xam ni pour ñu beesalaat le parc automobile fi lekk 15 jours ñetti ministres yooyu moo wax yépp ñu toog waxtaan génn benn plan boo xam ni pour ñu def le renouvellement des parcs automobiles programme boobu nag day nekk priorité ci PAP bi nga xam ni mooy PAP 2A bu plan Sénégal émergent te financement bi fu mu nekk nii financement bi taxaw na waaye nag dafa am benn subvention boo xam ne dañ ko préparoon pour dugal ko ci maanaam dans le secteur des transports publics financement boobu la dañ koy jox lépp pour ñu mën a renouveler le parc de transport. juróomeelu ndogal bi dañ le ministre bi nga xam ne moo yore wàllum finance ministre bi nga xam ni moo yore transport ak ministre bi nga xam ni moo yore commerce fii léegi fukki fan ak juróom ñu génn benn texte benn dogal bu nga xam ni léegi bépp pneu boo xam ni bu pneu d'occasion la ñu tere ko ñu tere importation yi maanaam importation pneu occasion dootul amati Sénégal. juróom-benneel dogal bi ñu ne ministre bi nga xam ne moo yore wàllum transport mu jël benn dogal boo xam ni bépp oto buy transporter maanaam askan bi mu ñëw def contrôle technique ci Dakar parce que les contrôles techniques yi nekk ci région yi contrôle visuel la woon
Dakar dong moo am maanaam fële ca an centre contrôle technique boo xam ne dafa am ay machine léegi auto transport yi nekk ci Sénégal yépp yaa xam ni région ba mën ci nekk da nga war a ñëw Dakar fii passé wat contrôle technique loolu ndogal boobu di tekki léegi pour bañ oto yi bëre daje fële ca centre Dakar centre Hann bi les véhicules particuliers daañu jël dogal boo xam ne pendant 3 mois ñetti weer ñoom daañu leen bàyyi ñu bañ a passé seen contrôle technique pour que les véhicules de transport war a mën a ñëw passer les contrôles techniques donc fii au niveau de Dakar. juróom-ñaareelu dogal bi ñu ni le ministre bi nga xam ne moo yore wàllum finance ak ministre moo nga xam ne moo yore wàllum transport daañu ubbi ci nu mu gënee gaaw yeneen centre de contrôle technique dans les régions bu centre de contrôle technique yooyu day nekk centre de contrôle technique yoo xam ni am ay machine léegi dootu nekkati visuel daañ ci def lu ma toll juróom-ñett dans les régions à l'intérieur. juróom-ñetteel ndogal ñu ni ministre bi nga xam ne yore wàllum transport mu jël maanaam di ay dogal yoo xam ni léegi oto yi nga xam ne ñooy transporter askan bi mooy les véhicules de transport de personnes ak ñuy transporter marchandise dañuy bloquer seen compteur dootul weesooti léegi 90 kilomètres à l'heure. juróom-ñeenteel dogal ñu ni ministre bi nga xam ne yore wàllum transport terrestre mu jël benn arrêté ci lekk ñetti fan arrêté boo xam ne léegi dañuy tere ñuy transformer oto yi maanaam ñu leen di defaraat di yokk ay chaise ak wala voilà di ko transformer loolu dañ koy tere te ndogal bi fi lekk ñetti fan bu neexee yàlla dañ ko jël moo xam ne oto camion yu ngay transporter marchandise la ñu di transformer pour leen def ay oto yoo xam ni dañuy transformer dañuy yóbbu askan bi donc loolu fii léegi ñetti fan daañu jël arrêté bu nga xam ne léegi kenn dootul transformer oto yooyu nga xam ni marchandise bu la mën transporter ñu leen def ay oto yi transporter askan bi. fukkeelu dogal bi dañ le ministre bi nga xam ne moo yore wàllum transport terrestre mu jël fii léegi ñetti fan dans les 72 heures arrêté bu nga xam ni dafa dellu soit ci transformation bi. maanaam am na ñoo xam ne dañuy transformer seen oto di yokk le nombre de passagers maanaam place yi toogee dañ koy yokk loolu aussi dañuy jël benn arrêté boo xam ne fii la ñetti fan arrêté boobu léegi dootuñu rek di transformer oto yi di yokk maanaam place yoo xam ne toogukaay yi maanaam di def ay versailles yi ngeen xamul. fukkeel ak benn bu ndogal bi dañu le ministre bi nga xam ne moo yor wàllum transport mu jël fii léegi ñetti fan dans les 72 heures arrêté bu nga xam ni. lépp loo xam ni maanaam porte bagage la dañ koy tere te bépp oto bu nga xam ni am na porte bagage dañ koy teggi dindi ko léegi oto amul benn oto car boo xam ni dana amati porte bagage buy daw fii ci Sénégal fii rek ñetti fan daañ jël maanaam dogal boo xam ni da koy tere définitivement. fukkeel ak ñaar dogal mu ni ministre bi nga xam ne moo yore wàllum transport terrestre ànd ak yeeg ministre bu yore wàllum commerce mu jël benn dogal bu nga xam ni fii léegi ñetti fan daañu xolaat nu ñuy joxe les licences de transport ak aussi maanaam xoolaat maanaam tegtal technique yi nga xam ni moom la oto yi transporter ay askan wi wala transporter marchandise di yore maanaam moom lu jox les spécifications techniques. fukkeel ak ñett ci dogal ñu ni le ministre bi nga xam ne mooy wàllum transport terrestre ci ñetti fan yi di ñëw 72 heures moo jël benn dogal boo xam ni wan yóbbu ko ci gouvernement bi fële ci conseil des ministres benn dogal bi nga xam ni pour xoolaat at yoo xam ni pour am permis de conduire at minimal mooy at bu gën ndaw pour mën a am permis de conduire pour wala dawal oto boo xam ni da ngay def maanaam soit taxi moom lay transport urbain wala nga dem oto yoo xam ni day dem diggante dëkk ak dëkk te at moomule du yées ñaar fukki at ak juróom pour oto yi def interurbain ak aussi transport de marchandise. fukkeel ak ñeent bu dogal
dañu ministre bi nga xam ne moo yore wàllum transport terrestre ak ministre bu santé ñu maanaam proposé ci nu mu gënee gaaw nan la service de santé gën a maanaam yokk lu ñuy wax le certificat d'aptitude médicale visite contre visite yi xam nañ ni maanaam bët rek la ñu xool waaye dañuy yokk maintenant léegi yeneen point yoo xam ni pour gën a mën a maanaam santé yi nga xam ne ñoom la ñuy jox permis de conduire. fukkeel ak juróom bu ndogal bi dañuy ministre des forces armées ak ministre bu intérieur ànd ak le ministre des finances ñoo maanaam yóbbu jox gouvernement bi benn dogal bi nga xam ni pour que léegi amaan yi nga xam ni la ñuy fay walla infraction yi nu ñu fexee ba nga xam ni infraction yooyu léegi maanaam ordinateur lañ ko defee ak ay machine lañ ko defee fële au niveau du ministère des finances. fukkeel ak juróom-benn ñu ni le ministre en charge des transports terrestres mu maanaam def benn dogal boo xam ni yóbbu ko ci conseil des ministres pour ñu ne léegi-léegi borom ñaari roues yi maanaam jakarta yeeg cag-cag yeeg ñu ni maanaam le port du casque maanaam casque yi dañ koy def mu nekk lu obligatoire loo xam ne léegi kenn amatul droit dawal ñaari roues te solo casque. fukkeel ak juróom-ñaar ñu ni le ministre en charge des transports terrestres maanaam koy warum transport ak ministre bi nga xam ni moo yore wàllum travail le ministre en charge du travail ñu xool maintenant diggante maanaam borom oto yi ak employé maanaam chauffeur yi ñu xool seen diggante boobu mën a respecter maanaam code du travail am contrat yoo xam ne yu jaar yoon respecter code du travail waaye aussi di leen defal ay ñuy def seen ay cotisation sociale maanaam di fes ay IPRES ak ay caisse de sécurité sociale. fukkeel ak juróom-ñett ñu ne ministre des finances et du budget ak ministre bu yore wàllum transport ñu jël maanaam matuwaay yépp pour nga agence bi nga xam ni mooy agence de la sécurité routière ñu yokk maanaam dooleem jox ko maanaam lépp lu war pour que mu gën a mën a def liggéeyam ak aussi mën a tas dem ci yeneen en région waaye aussi ñu def école boo xam ne école buy former la ci ay métier pour dawal oto yu demee noonu. fukkeel ak juróom-ñeent le ministre bi nga xam ne moo yore wàllum finance ak ministre bi nga xam ne moo yore wàllum économie ànd ceeg ministre bu yore wàllum transport ñu maanaam def benn texte benn dogal fii léegi fukki fan ak juróom ñu xool nan lañ mën a jàppale société bu mel na Dakar Dem Dikk ak société nationale d'accord pour mën a yokk maanaam par exemple bu ñuy jëlee Dakar Dem Dikk yokk le nombre de bus yi nga xam ni moom la ñu yore. ñaar fukkeel dogal ñu ne le ministre bi nga xam ni moo yore wàllum finance koppar yi ministre bi nga xam ni moo yore transport ak ministre bu yore urbanisme ñoo xool nu ñu mënee def ci département bu nekk ay fourrière automobile ak ay aire de repos ci booy dugg dëkk bi wala boo ciy génn. ñaar fukk ak benn dogal ñu ni ministre de l'intérieur ministre des finances ak ministre bu yore wàllum transport ànd ceeg ministre de la santé ñu xool léegi yan dogal la leen mën a jël pour que bu accident amatee ñu gën a mën a am taxawaay maanaam wàllu les victimes d'accident maanaam ñi nga xam ne ñoo ci am ay gaañu gaañu et cetera. ñaar fukk ak ñaar dogal ñu ne ministre bu nga xam ne moo yore forces armées ministre de l'intérieur ministre bu yore finance koppar yi ministre des transports ñoo maanaam toog waxtaanaat ànd ak acteurs yi xool ban taxawaay la ñu mën a am pour gën mën a defaraat secteur des transports. bu ci mujj mooy 23e mooy ñaar fukk ak ñetteel dogal bi ñu ne am na benn kuréel bu ñu tuddee le conseil supérieur de la sécurité ak de l'éducation daañu fexe mu dox nu mu war a doxee
pour mën a recommandation yi mooy dogal yi ñu fi jël yëpp ñu mën ko topp benn ak benn te teg ko fu ñu ko war a teg doxal ko te duñ ci bàyyi dara donc lii mooy ñaar fukkeel ak ñett bu dogal yi muy ñaar fukki ñett dogal yi nga xam ni maanaam moo génn fii ci conseil interministériel bi nga xam ni moom la premier ministre maanaam doon jiite léegi di leen gërëm bu baax di leen sant jërëjëf. loolu c'est pas loolu c'est pas facile.